Samba yaane nga laale baaxu góor ki yàgg boole góor ñi ñuy laale mooy structure bu mag boobu di Gaston Production ci njiitalu Makandang l'héritier moo woote le 4 mai ci arène nationale combat bu doy waar combat bu yéeme l'expérience face à la jeunesse Modou Anta le tigre de Thiès moo war a jàkkaarloo ak Prince le nouveau phénomène de l'arène Makar ni combat boobu nag mooy drapeau Gaston Halimeng le père fondateur de Gaston Production mi def ci lamb lu ne waaye nag mbokk yi deuxième journée claf Gaston Production ci jour boobu la ñu koy amal poule A bi nag war a dox ci diggante Petit Niang ak ñaq jër yi Bébé Guy gi dina fa jàkkaarloo ak Tmax poule B ba Eumeu Junior ak Bébé Tall Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Mamor bu Faas cey claf bii baax na rek Petit Baye Fall ak Oligans Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati naturel dina fa jàkkaarloo ak Guy Manko Papa Yada numéro 2 ak Tafa Junior Jali Thior dina fa jàkkaarloo ak Ñemeris mbokk yi lamb ji nag en live ngeen ko mën a am pay-per-view ci seen affiche.com pour waa Sénégal 3000 francs donc waa diaspora 7,99 €. Sponsor leader 1xBet. Les Ali, chocolat Delia, huile Kadi, boisson énergie King Café, dibiterie Uba, la Lonase, restaurant Le Calon, Wido, la RTS. Entrée supporter 3000 francs. Annexe loge 10 000 francs. Loge officielle 30 000 francs. kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 4 mai ci arène nationale. Modou Anta bu Thiès Prince ñu ànd ci ak Gaston Production. asalaamaaleykum mbokku internet Ndemen TV asalaamaaleykum mbokku internet lamb Sénégal asalaamaaleykum mbokku internet sport news mbokk yi ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen kontaan di leen jaajëfal di nuyu axlu lamb di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo ki nga xamante ni mooy suñu président muy monsieur Malick Ngom di nuyu ñi nga xamante ni ñëpp ñoo nekk ci lamb di leen bëggee di leen jaajëfal mbokk yi dafa am lu xew incha allah le 4 mai incha allah fii ci arène nationale structure bu mag boobu di Gaston Production. Makan Mbeng ak son frère Abdoulaye Ndiaye ñoo woote le 4 mai ci arène nationale grand combat bi war a dox ci diggante ki nga xamante ni nii mooy Modou Anta bu Thiès ak Prince bu Pikine ginnaaw raay mbokk yi ñu ñëw tey journée boobu nag dafa am benn claf buñ ci toftal am na combat yoo xamante ni combat yu neex a neex lañ ci toftal mbokk yi ci biir loolu dafa am benn champion buñ seet si fii fekk si ko fii kenn dootu ko présenté ti buñ ne Sey Jàmbaar sa xel dem ci ki nga xamante ni mooy roi des arènes Modou Lo buñ ne Sey Jàmbaar sa xel dem ci ki nga xamante ni mooy Petit Lo macha allah def jaloore bu yàggul bi barki Demba Ndiaye ci MMA bi ñuy jaar profité ci loolu di ko félicité di ko ñaanal yàlla na ko ndam li jib mu ngi teg tànkam foo xamante ni am na solo waaye Sey Jàmbaar nag dafa am combat bu neex combat bu metti boo xoolee Sey Jàmbaar defoon na premier sortem ci claf bi digganteem ak Bébé Talla nga xamante ni dañ ci demoon ñoom ñaar match nul lañu am Sey Jàmbaar war a defaat deuxième sortem le 4 mai digganteem ak ki nga xamante ni mooy Mamor bu Faas sortem bu mujj bi dafa bëre ki nga xamante ni mooy Eumeu Junior jëlee ci défaite war a relancer wu nag Sey Jàmbaar nul la amoon kii am défaite ñu war a tase ñoom ñaar le 4 mai relancement mooy am ci ñaari côté ku ci nekk da nga bëgg a dab ci course bi mais nag balaa ñuy dugg nag ci liggéey bi dañuy bàyyi mbër mu nuyoo saafonteeg mbokk yi ñu soog a dugg ci waxtaan bi question réponse day sap Sey Jàmbaar Sey maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay. waaw frère bi maa ngi lay fay xam nga di nuyu sa gars yi nga àndal ñëpp xam nga ginnaaw bañ sant yàlla julli si yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax nuyu waa Tëngéej surtout waa Thiolène maa ngi leen nuyu di nuyu waa Parcelles 1 ba 26 nuyu waa Bargny di nuyu sama waa village waa Fandène nuyu waa Pikine waa Yëmbal xam nga waa Fass Mbao maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di nuyu fi mu nga fekk nii muy Sélix xam nga comme sama coach bi fi nekk muy coach Ngom maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu sama coach yi may entraîné yëpp ku si mel ni coach Maam Cheikh coach Lato coach Suka xam nga ak waa Jàmbaar wrestling académie bi yëpp maa ngi leen nuyu baax a baax di nuyu sama nijaay tonton ma Ndiaye Meng aw ma fayam sama waay la sama lépp la sama xarit la vraiment maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax xam nga di nuyu ñëpp di nuyu sama yaay di nuyu sama papa nuyu waa Thiolène bi ñëpp encore une fois xam nga di nuyu Aziz borom Sekayra xam nga ak Alima xam nga Kalle aussi sama frère ñoom Aziz direction bi yëpp maa ngi leen nuyu xam nga di nuyu sama maman Aïda di nuyu waa Bargny yëpp aussi waaye ñoom Aminata Kan ak sama doom Adama Kan ak ñëpp maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di nuyu El Hadj Gueye Teranga aussi sama frère loolu am na solo mbër nuyoo na loolu am na solo macha allah mais nga dem sa premier combat nga daje ki nga xamante ni mooy Bébé Talla comme ni nga ko waxee nga am ci match nul nga dem sa deuxième combat incha allah ak Mamor yaa ngi bëre koo xamante ni dafa ñàkkoon moom it bëgg a dabu ci combat boobu noo koy waajalee. waaw combat boobu ni ma koy waajalee mooy comme si li nga ma fekk ni rek muy entraînement matinal bi ma ñëw ci salle bi xam nga coach Ngom téema bu ngoonee ma dem si sama coach yi géej ñu def loo ma contact man maa ngi seen loxo daal maa ngi koy pare xam nga si entraînement ci lépp quoi.
loolu am na solo def ngeen face to face ma gis xas-xasloo bi Mamor ñeme la lool Mamor di wane di dégager loo xamante ni yow amoo chance ci combat boobu. waaw loolu moom loolu la wane si face bi quoi mais man moom li ma ko waxoon jóguma si doom yooyu mu naan jarul woon mu koy naan ndax man. dafa naan doom. si dafa naan ay doom kan moo la wax dafa naan doom. non ñun ay sportif la ñun boo naanee doom wala loo jël rek xam nañ ko dafa naan ay doom moo tax dafa bàkku rek ñëw di sonn waaw mais loolu man nee naa ko loo gën a di sax mu gën maa arrangé parce que man sama équipe bi may contacté am naa lépp. kuy contacté ak ñoom Franc ñoom Gora Sock ñoom Modou Lo ñoom Petit Lo ñoom Dame Sène ay Talfa gars yi yow kooku ñaa ko dara espoir u jàmbaar yi foofu noonu ñoom Thiès ñoom Trump ñoom patron kon aw ma ay soq aw ma dara lu may tiit mais combat bi xam nga fu mu la war a toll parce que boo xoolee man jàpp naa ne sa 3e combat mooy doon combat bu gën a metti ci classe bi Eumeu Junior kon combat bi normalement da nga ci war a génn. waaw noonu la demee nag yow yaa xam nga montre yu baax yi ñoo bokk heure quoi xam nga man combat boobu maa ngi koy waaj bu baax waaw mais boobu dama ko def écho rek teg ko nele war a jëflante ak Mamor bu baax waaw Mamor nag mooy li ma koy wax rek li ma ko doon wax démb laa koy wax tey mooy bu taxawee mu gaaw bu dawee mu gaaw parce que fu mu taxaw ba fekk ko fa incha allah. bu taxawee mu gaaw bu dawee mu gaaw. bu taxawee bu gaaw mu dawee mu gaaw. lu tax loolu. waaye parce que man nee naa la man condition yi ma nekk wala entraînement yi li ñu ma teg man gëm naa ne moom mënu koo tegoo te maa gën a nekk xale fuuf. maa ko bu doole maa ko dàq bëre yàlla ànd ak man rek si suuf si. waaw seen diggante yaa Gaston Production parce que làmb ji boo xoolee journée bi waajoon nañ ko décision wàcc ñu puusaat làmb ji. tegaat ko ngeen war ko bërewaat maanaam bi ñu ko waajee ba nga xam ne 3 jours moo des ñu annulé lamb ji nan la leen def. waaw loolu moom neexul kenn parce que man boobu sax waroon na fekk ma jàpp sama open press xam nga luwee samay barrière daf sama scène musique teg xam nga si jour bi si la ñuy waxee que ni degré bi wàcc na mais loolu mënuñu si dara jaam ak pexeem yàlla ak dogalam te affaire bi ci kaw la jógee xam nga mais promoteur bi aussi ñun liñ ci sonné la sonné parce que defoon na promotion am xam nga daj ci ay coono ñun tamit ñu daj ci ay coono xam nga métti na quoi bien vrai que liñ préparé lépp day nul parce que buñ jàppatee da duñ la doole dara quoi mais loolu jaam ak pexeem yàlla ak dogalam quoi mais ci biir loolu parce que mbër mu préparation dafa metti nan ngeen def ak moom dafa dolli xaalis wala nan la def ak yéen. non doo am dolli parce que da ngay delluwaat say propre moyen nga dem préparé ji waat quoi mais loolu ci làmb la bokk. waaw ci làmb la bokk parce que jógewul si moom quoi bu fekkoon si moom la jógee peut-être à la rigueur moom moo delloo date wala yooyu peut-être mën nañ demander mu dolli ñu wala dara mais cas de force majeure la woon quoi looloo taxoon mais nag say ba pour bañ la nëbb pour bañ la raay yaa ngi bëreeg mbër mu sawar mbër mu bëri curux gis nga lim bëreeg Eumeu Junior bërki Demba Ndiaye te une semaine la jël combat boobu ñëw am lim am ci Eumeu Junior malgré dafa am défaite mais dafa bëre lamb ju neex a neex la bëre parce que boobu ak léegi am na benn évolution yaa ngi bëreeg mbër mu dangereux say non lim bëreeg Eumeu Junior moom mënumaa daan bu fekkee loolu rek la yaakaar pour daan ma non mën na xam ne si defee lay delluwaat incha allah nee naa la bi combat moom état boobu mu indi moo ko Eumeu Junior sax bëgguma boobu parce que boobu nee nañ da si yéex a dugg moo taxoon mu dugg si mais am na préparation ñëw na entraîné na naan na ay doom ñëw na jël poids taxaw bàyyil doom yi naanul doom dafa liggéey waaw baax na bu arbitre sifflé wala bañ simeeku buñ duggee si géew di nga xam ba xam naan na ay doom wala naanu ay doom su ma ko pompé rek mu bàyyi incha allah soo ko pompé day bàyyi mu bàyyi waaw jara looy wax combat bi dafa nar a da ngeen nar a duré tuuti di ngeen bëri ay à peu près 7-10 pour non pompé il suffit arbitre bi ne ma pare nga rek ma dem jëli ko da nga koy abrégé quoi waaye incha allah bu yàggee combat bi non déggoo ma xanaa parce que mën nga andi sa xalaat nag ne man bu ma ñëwee dama ko fay jëlee nga ñëw leneen ñëw non dama ko fay jëlee te man su ma dalee si kawam rek mu jógee fa incha allah yomb na de mais noonu lay demee nag incha allah yomb na de vaar day am ak lépp kay sama waay nga yomb na de mais yàlla baax na nañu yónni yàgg rek le 4 soriwul dimanche bii la bi stop le 4 dimanche bii la bi stop nañu yónni yàgg Fass di bëre jógee écurie Fass waa Fass warkaan nag nga war a jàkkaarloo moom en tant que xale mu jiitu la ci làmb waaw mais man moom waa Fass ko indi man roi des arènes moom préparé waaw kon kay loolu amul dara lu may tiit moom kay moo am lu muy pressionné mais man bu dee man sama côté amul dara lu may tiit ey amoo ci benn pression non amoo ci benn pression wax dëgg yàlla man moom luñ ma sant man loolu laay def si journée bi te li ma war a bëre wax sama papa Sow woo na ma ba suruxu woo ma li ma war a bëre Papa Sow woo na ma ne ma fii ak fii nga koy jaar waaw Papa Fass la newoon Fass la newoon waaye woo na ma ne ma wax nga dëgg jara lii ak lii nga koy def mais lañ ko doon est-ce que Papa Sow lañ ko doon jàngal Fass du loolu la bëgg a jox xale bi non jox na ma ko te si combat bi incha allah dinaa ko tari waaw ñun waa Fass nag ñun mosuñu ay Modou Lo fan la jaar ak ñoom fan la jaar ak ñoom amul koo ko fa mës a daan déedéet giri ba si Balla Diouf ak waaye waaw waaye dañ leen xam te papa sama papa nekkoon fa tamit ñu am lu ñu demee moom dama war a am lu ma war a faj foofu si diggante boobu noonu aussi fa faj fan si diggante Papa Sow ak waa Fass lan la doxalin bi après dafa ñaaw waaw non dafa ñaawoon daal xam nga mais
lii nii règlement de compte la sax pour te dire. combat bi combat Papa Sow la. nee na ma boo ko jàppee fii lii nga koy def bu defee nii lii nga koy def. bu doon léegi nii arbitre bi ma def ko loolu. mais moom mi nekk Fass est-ce que moom it waxuñ ko boo ko jàppee nii nga koy def boo ko jàppee nii nga koy def. moom xamul ci man dara moom amul ku nekk Fass ku ko mën a wax sëy nii nga koy def mais man am naa ko mu mën a wax nii ngay def. ndax Fass la jógee. waaye. laa ilaha illallah Bodi. yàlla baax na si def code rek ba boobu. waaw. mais ñu delloo ko Papa Sow delloo ko ne la ni nga ko war a daane ni nga ko war a daane nga jàpp ni noonu la ba tax ngay waxee noonu est-ce que ci biir déggoo noonu la war a def. non incha allah noonu lay demee déggoo ma xanaa sama Papa Sow moom su ma waxoon demal gëmmu song ko sax ma dem gëmmu song ko. demal gëmmu song ko. bu dee ci xeex pare na ma préparé na ma bu dee ci bëre bu dee ci contact ak lépp préparé na ma. waaye. non seen samay supporter moom seen xel yàgg naa dal ci man quoi vraiment parce que ku def 9 combats am 7 victoires am 2 matchs nuls non loolu moom. kon say déggagul muñal. non te fas yéene ma koo dégg quoi vraiment léegi nii. say champion la de. mu demee ni mu demee combat bi li nga ci yaakaaroon amul combat bi yàgg lool ba match bi. loolu est-ce que boo ko bëriwaatee nii dina dox. non combat boobu moom mooy li may faral di wax rek nga bëre ñaar koy def. te boobu adversaire bi dafa ma ëpp lool. waaw te boobu kalaaf bi da doon doog a démarrer. waaw comprendre nga. te mënu ma woon ñëw saaxee sama combat. mais li fa am bépp boo xoolee woon maa ko def bu dee bëre maa bëre bu dee xeex maa xeex. dëgg la peut-être arbitre bi moo neloo foofu. parce que ma doon bëre taxawul deful dara man maa def lépp. waaye dem naa ba jël ay risques yoo xam ne waruma ko woon jël. en plus dama doon bëree blessure mais sant yàlla instant yi impact lépp nice. instant yi macha allah lépp nice. waaw instant yi moom bu doon tey ñu jëli ko. parce que li ñuy bañ mooy ay blessure dama blessé woon. non loolu moom ñëpp loolu moom xamoon nañ ko quoi loolu moom te blessure sa feeñ na si biir combat bi. mais instant yi moom sant yàlla bu baax. ñu ñaan yàlla état bi nga ma fekkee nii. waaw ñaan yàlla bu dara bañ maa dal. dara bañ a dal kenn bañ ko wuute ñëw si jàmm waaye ñëw bëre si jàmm insha allahu rabbi ma duma ko daan ko mu ñibbiwaat waaye parce que sama papa la quoi. kan sa papa la. Mamor sama papa la. Mamor nan la mën a nekkee sa Mamor dalaa mag bay doon sa papa. non yow Mamor sama papa la de Mamor mun na maa jur. yàlla xam na ne mun na maa jur waa ci âge nag mag la. moom mun na ma jur. comme ni mu ko waxee. waaye nag lamb ji amul doole de. mais doolay xale ak doolay mag bokkul. mais Trabaxa mën na jur booy mais gis nga ni mu rangalee booy. di leen def booy bi du booy yooyu de kii du booy kenn. doo booyu kenn. non man du ma booy kenn man mun naa sax nekk sa booy nii si mais bu ñu jógee si géew. man ni may mel si salle nii mel ko entraînement. waaw ak ni may mel si biir géew sax bokkul. waaw dama melokaan si biir géew man boo mu fekkee si géew rek nga xam ne man mbër laa tolol nu la neex. waaw du ma la lijjanti. dëgg la mais ma amoon ak ay franc yi ko ëpp doole. franc. ay daam seen yi ay mutloo ay kan moo ëpp doole. ñoo ëpp doole. waaw kon man su ma demee bay xalaat maamoon ni mënu ma ko daan mën naa teel a bàyyi. kon ñooñu da nga leen di daan ñoom. waaw dañuy contact ñuy daanante man ak ñoom. la Mamor am na problème. waaw yow kon bu fekkee mënu ma ko daan man mën naa teel a bàyyi. xam nga classe bëri woon na ay coow xam nga am ñu bëri daw génne. waaw ñu ne séeréer waroon a génne mais nañ yónni yàgg quoi. nañ yónni yàgg waaw. loolu am na solo. loolu am na solo. moom fi muy wax nii moom dafa mel ni bëtam teg ko ci kii ci Eumeu Junior. non sama bët teguma ko sax si Eumeu Junior. sama bët si poul A bi laa ko teg incha allah rabbi. ca kaw waaye ca kaw. ñoom petit ñaa ñoom ñëpp jëriñ ñoom ñooñu. fi muy croiser final incha allah foofu laa ko teg mais du sax Eumeu Junior quoi. mais sponsor yi. waaw sponsor yi bon di wax promoteur bi rek xam nga comme moom moo may sponsor am. di ñaan yàlla mu may kay sponsor. xam nga gars yi gën a ñëw jàppale làmb aussi. parce que mais ngay bëri ci genre événement yu mel nii. classe bu toll nii sa papa taxaw sa mag taxaw Petit Lo. sa papa Modou taxaw mu def dara ci sama. non loolu xam nga loolu maanaam bu fekkoon ñooñu mais ñooñu ñooy nekk anyway man ak ñoom Modou sax tey dafa am fu mu dem moo tax fekkaloon ko salle bi. waaw mais bu dee salle ñooy nekk añ ñooy bokk añ contact ñooy dem contact yi man ak ñoom te chaque jour dama leen gis. waaw bu fekkoon damay bàyyi ba sama jour combat rek ma gis leen su ma leen gisee dinaa tiit. waaw comprendre nga. mais ñoom ñooy man ak ñoom ñooy nekk chaque jour tëdd rek moo ñuy. habitué nga ko quoi. waaw moo tax kon su ma leen gisee rek. waaw maanaam loolu dafa am xabtal bu muy def ci man quoi. ndeysaan du ma bàyyi te kalaaf comme li nga wax rek sama papa si la jaar Papa Sow si la jaar Modou Lo si la jaar. waaw te ki ma tëgg nii structure bi moo ko tëggoon. waaw léegi ñoom nag fi ñu tegoon raay bi foofu lañ may jéem a teg rek ma dem ni ñu defoon percé ñëw ma jéem a génn nekk roi des arènes incha allah. maanaam ñu jox la lenge yi. waaw jox ma lenge yi ma dem jëli ko. jërë dégg nga bu ñu ko joxee jox ko mën a téye nag incha allah. continuité la quoi. waaw jox nañ ko mën a téye nag. yéen daal da ngeen yéen li ngeen bëgg moo yomb yéen da ngeen bëgg a jël làmb ji rek téye ko parcelle. téye ko dugal ko seen mu ngi parcelle incha allah Modou da koy bàyyi ak jox ko franc. après franc jox ko booy suuf. loolu yomb na de. loolu yombul de yomb na see wax nii mais incha allahu rabi ñun gëm nañ noonu lay demee